l'islam mooy li yàlla wàccee jox ko yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa yoo ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wala nga ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah mooy que ni lépp looy def ci jaamu yàlla ashhadu an laa ilaha illallah mooy yàlla rek a tax nga koy def waaye lépp looy def ci jaamu yàlla wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam noonu nga koy defee. tey da ngay gis mbir moo xam ne bu yéeme la Sénégal jumaa yëpp yu exception yu tuuti jàq yu bari lu gën a bari mooy lii dañ koy def waaye ma ne lii yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni woon moom mësu ko def mësu ko wax mësu ko jàngal saxaaba yi mësu ñu ko def ñu bari na dañ naan man de lii laa yàgg gis lii laa mës waaye l'islam nañu yem ci lu yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam mooy da ngay gis bu ñu sëlmalee lan la ñuy wax mooy da ngay gis kenn wala imam wala kenn ma'mum wala kii doon jottali wala kenn ci nga dégg ñu ne nañ jàng ku nekk na jàng fatiha fukki ixlaas ak benn ak salaat fatihi ak salaat bu waay mën wax ay mbir ma ne lii xëy na du neex a dégg waaye lii yonent bu muhammad sallallahu alayhi wa sallam mësu ko wax mësu ko jàngale mësu ko saxaaba yi mësuñu ko def lan la jàngale mooy suñu sëlmalee ku nekk fi nga toog foofu ngay nekk individuellement du lu ñuy wax mbooloo du lu ñu naan nañu wax lii nañu répété lii déedéet wala wax nit ñi naan amin amin déedéet ku nekk fi nga toog da nga naan astaghfirullah ñetti yoon ma ne lii mooy lu yonent bi jàngale sansal moom la def moom la saxaaba yi doon def moom la ñeenti ngir yi imam malik abu hanifa shafi ahmad ak ñeneen ñoom lañ jàngale rahmatullah alayhim mooy li may wax nii astaghfirullah boo paree julli da ngay wax astaghfirullah ñetti yoon nga ne allahumma anta assalaam wa minka assalaam tabarakta ya dhal jalali wal ikram am na yeneen mais ñu yem ci yi ba pare nga def subhanallah 33 fois alhamdulillah 33 fois allahu akbar 33 fois muy 99 nga ne centième bi la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir boo waxee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ne yàlla da lay jéggal sa bàkkaar yëpp donte ni toll na ni puritu géej nga jàng ayatul kursi benn yoon qul huwa allahu ahad benn yoon qul a'udhu rabbil falaq benn yoon ba mu jeex qul a'udhu rabbin nas ba mu jeex benn yoon bu fekkente ne julli suba la ak julli timis nga wax ayatul kursi benn yoon mais qul huwa allahu ahad ñetti yoon nga koy wax qul a'udhu rabbil falaq ñetti yoon ba mu jeex qul a'udhu rabbin nas ñetti yoon ba mu jeex bu dee tisbaar la tàkkusaan ak gee ayatul kursi benn yoon qul allahu ahad benn yoon qul rabbil falaq benn yoon qul a'udhu rabbin nas benn yoon lii la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam